السلام عليكم بكي انا الشن شن يوتيوب باري القران ني لين دي نيو دي لين زياره دي لين بالحق دي لين بالو دي نيان يالا بولي نيو بال واي تي نانغو نيو سوني كور جيغن نيو سوني بكار دافن نيو ليپ لو خمان دي نيو ساكل مي يوم سوني دي لين واخ دي ونتي بالين اق بالن لين يالا بولي نيو بال جيغن نيو سوني بكار خم نغي ني ديبي بي نيو كوري باتاي ديكو نيو نكون سي اي غاند واي ني كاي جيغل باخ كو دافا دي نيو ديك اك بنين ديك lo xamanteni ñu bari sax ñu ko doon laaj mi manam nan lañuy def ba dugg ci njangam saari ñu waxon dañuy bay ba ijibi jeex way ijibi day del temps comme que ñu mën nga defal bërepp bo xamanteni bërepp ñi soxla njangam saari buñu démé ci bi chaîne dañ lañ ko fekk mi playlist bo xamanteni pour ñi jang saar kess ñu ko tax ci dañ lañ ko ber à part ku kep ko xamanteni da lay yitel wala ijibi yépp dañ lañ ko ber ben lañ defal ko numéro bopam bu ko defé nga bo fu duggé bo liré dang ka xamé kon lool moy permettre tay ni mëna ñëw ci tambali saar bu ko defé dañuy tambali ci saar yi ci souf tay ñi wara dem suratul nas bu ko defé ñu kay wax bu defé ñu kay wax ngay dégg buñu paré nga daal di kay waxal sa bop bu ko defé ñi tambali liguey bi dila demander bu dé abonné ko nga abonné ci chaîne bi yob na fofu nga gis bouton bu ndaw bobu ji bind s'abonner mom ngay bess tek ci bouton notification bi moy tax vidéo buñ duggal nga mën ko jot tek ci bouton bi nga xam moy j'aime bi moy tax ñu xamné liguey bi ñu ngay rafet dila wax tamit bu dé ni gis nga ni amna solo té gis nga ku koy téwo nang ko envoyer lien bi wala nga envoyer ko vidéo bi mu ñew abonné ci chaîne bi di mëna jot ci vidéo yi ndax lu baax mom def nan du doy nga dafay ñew ci saar bi tay ñi am suratul nas mom makka la wacc bo degge nan makkiya boko degge moy makka madaniya moy medina des fois nak mom ay khilaf moy ay wute yo xam day am ci digënté saar yi fam la wacc mais dal ñu lañuy teggu ci litéré bi bind muy makkiya nanan suratul nas makkiya ci taxaw gis nga yoy ñu ngi bay xel toujours makkiyatun wala makkiya makkiyatan yoy danaka menis na wax ni jang yu ni ba met ka du way mag ñu jëk ñi comme jangam lañ leen jangé légui nak li ñi gëna dem ñi gëna découvrir manam jang mi ni mi gëna normalé non donc lay démé kon da nan suratul nas makkiya suratul nas makkiya di taxaw makkiya te baat bi dañ koy sidda suratul nas makkiya ba def nga wacc ni bismillahir rahmanir rahim gis nga di taxaw bismillahir rahmanir rahim ni bañ ta def jangum jangum mu bar mom manam bismillahir rahmanir rahim rek jall dedet te baat bi bokay wax dang ko wara tuddu mu leer jang alquran bla muy neex deug ngay tuddu harafi muy leer baat bi indi ha nga wax ha nga tuddu ko mu leer sa yep nga koy tuddu muy leer bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim ñoo ci bind bi stop khula a'udhu bi rabbin nas khula a'udhu bi rabb binnas fi amna benu sew bu wax khul a'udhu benen version bi ñu jang ñu bop bi li ñu jang ni version wars te bu dé hafs mom may wax khul a'udhu donte amna yeneen version am dimi way ñaar yu mo gëna teungu ci Sénégal ko da naam khul a'udhu bi rabbin nas bi rabbin nas même faté sidé yépp liñ koy jàngalé moy tax jàng mi di téng
قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس باج برنسي تاخو امنا ني واخ ملك الناس لول دغ لول جار يون واي فك داغي جان باج ديغا بول نا ورا تاخو سي باج سي دي سكون باج ملك الناس ناس إله الناس إله الناس إله الناس دفنا نتاي كون من نجم تي بند بي تي كاو ني جانغ سورة الناس با إله الناس بو ديفه بوسبا بو نيوي ني اغالي لي ستوب بو ديفه ني جاراتي نين ديغ سورة الناس مكية بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله comme bokki bëgg défé def na vidéo tay bi loolu won bëgg défé lepp lo xamanteni jëm na suñu xamni suñu borom la lu ci dëng ni xamni matatik doomu adama la dina dig dajé ba benen vidéo inshallah rabbi bëgg défé ñu agalé li ci déssone dina jëfël baax baax ci bayxal ga taxal yu bi jër ngeen jëf.